أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمجد والآل وصحبه وكل مقتدي. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare waat comme ni ngeen ko xamee ñu ñëwaat tey ci émission bi nga xam ne mooy leeral téere bii nga xam ne mooy al-Manzuma as-Saadiya te ñu tàmbali woon ko tey nag ñu war a jël wala ñu war a yegsi ci ñaareelu xalqa bi di ay abyaat yoo xam ne moom lañu war a jàngatante tey ci suñu émission bi incha allah. keroog ñi ngi yemoon ci bayt bi muy waxe ne fa tartaqi fil ilmi xayra murtaqa wa taqtafi subul alladi qad wuffiqa. tey nag ñi ngi tàmbalee ci bayt bi muy waxe fa haadihi qawaidun nazamtuha min kutubi ahli l ilmi qad xasaltuha. mu ne lii ay règle la yoo xam ne fa haadihi lii may wax qawaidun ay règle la yoo xam ne nazamtuha maa ngi ko dajalee fu ma ko dajalee ci téerey boroom xam-xam yi ci laa ko récolté ci laa ko jële moo tax mu ne min kutubi ahli l ilmi qad xasaltuha. mu ne jazaahumul mawla azima al ajri wal afwa maa gufraanihi wal bir. mu ne jazaahumul mawla yal na yàlla mu kawe mu tedd mi fay leen ñoom boroom xam-xam yooyu azima al ajri gën ngaa màggi fay wala afwa maa gufraanihi te jéggal leen baal leen wal bir te dotti leen aw yiw. mu ne xaayida bu njëkk bi nag mooy an niyatu chartun li saairi l amali biha salaahu wal fasaadu lil amal. mu ne daal règle bi njëkk ci diine mooy ndeke yéene sart la ci mboolem jëf jum mën a doon ci diine ndax biha salaahu ci la jëf di baaxe wal fasaadu ci la jëf di yàqoo tam lil amal. kon loolu di xaayida bu am solo boo xam ne jullit bu nekk war nga koo bàyyi xel muy jaamu yàlla booy mën a def leen na koy baaxal leen na koy yàq muy yéene. moo tax ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon innamal a'malu binniyaati. xadis boobu ku xam sababu wurut bi ñu wax ne waa jooju ñu doon wax muhaajiru ummu xays nga xam ne dafa bëggoon ndaw suñuy wax ummu xays lool waaye bi ñuy gàddaay ummu xays chartal ko ci ne su fekkee bëgg nga daal ma sëy ak yow wala bëgg nga ma ànd ak yow da ngay gàddaay fekk si ma Madina. ñu ne waa jooja ummu xays moom moo taxoon mu gàddaay dem Madina. biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la waxee xadis boobu ne innama a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa fa man kaana hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi wa man kaana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atan yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. mu ne kon jëf yi daal yéene moo koy déterminer ba xam baax na wala baaxul. kenn ku nekk daal sa yéene ngay am. képp koo xam ne sa gàddaay gi yéene gàddaay jëm ci yàlla akub yonentam mooy yàlla rek a tax nga koy def akub yonentam da nga ca am tiyaaba ndax yàlla akub yonentam a tax nga koy def. waaye képp koo xam te ne àdduna tax ngay gàddaay wala ndaw soo xam te ni da nga koo bëgg a jël wala yu mel noonu moo tax ngay gàddaay kon loola nga cay am. kon daal yéene mooy sart ci bépp jëf mooy yéwénal am jëf moom moo koy yàq tam. mu waxaat ne bokk na ci règle yi diine ad diinu mabniyun ala al masalixi fi jalbiha wa dar'i lil qabaixi. nee na diine dañ koo tabax dañ koo fondement ci xëccal ñu njariñ ak dàqal ñu loraange. kon diine loolu mooy principe am diine lislaam
li yàlla di wax innama yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra maa jaala allahu lakum fi diini min xaraj. yàlla nee na indiwuma fi diine pour fitnaal leen wala pour sonal leen, waaye au contraire diine dama koo indi pour mu defaral leen seen àdduna, defaral leen seen alaaxira. kon dëgg-dëgg nañu xam ne attey diine yi yëpp ci li mu basé wu mooy xëccal ñu njariñ ak jañal ñu, dàqal ñu loraange. moo tax mu ne kon ad diinu mabniyun ala al masaalixi fi jalbiha wa dar'i lil xabaa'ixi. waaye masaalix yooyu nag nee na fa in tazaaxama adadul masaalixi yuqaddamu al a'la min al masaalixi. nee na diina tam bokk na ci ay principe am, bokk na ci ay règle am, mooy ay intérêt yu bari bu taxawee diine day privilégié jël intérêt bi gën a kawe, mooy bi nga xam ne mooy gën a làmb ñëpp, nga xam ne mooy gën a matale. ma joxe ci exemple, tey ji boo nekkoon ci benn dëkk boo xam ne dafa am benn financement bu ñu fa war a financer, ñu ne jàkka lañ fay def wala hôpital, te ñu xool ne dëkk bi am na ay jàkka mais amagul hôpital boo xam ne nit ñi dañ ciy fajoo. bu boobaa man dama jàpp ne intérêt population bi mooy ñu taxawal hôpital bi. bu boobaa diine tam li muy privilégié mooy li nga xam ne moom mooy njariñu ñëpp, muy hôpital bi. kon bu boobaa hôpital lañu war a tabax au lieu ñuy tabax jàkka, ndax jàkka am na yeneen jàkka yu mën a jullee, te loolu du intérêt population bi yëpp. maanaam tabax hôpital bi moo koy gën a matale, ndax jàkka ji benn groupe bu ndaw ñoo ciy bénéficier, maanaam ñoo ciy julli ak yu mel noonu. hôpital bi nag buñ ko tabaxee tey mën naa làmb waa dëkk bi yëpp ba yeneen dëkk yu fa jege sax di fa fajoo si. bu boobaa kon intérêt bi gën a làmb, gën a yaatu, gën a kawe mooy tabax hôpital ba. bu boobaa nee na diine day privilégié nga tabax hôpital boobu. moo tax kon bu dafa intazaaxama su baree dajaloo raj-rajloo adadul masaalixi, maanaam li mu njariñ yi, diine moom toujours li mu def yuqaddamul a'la min al masaalixi, dañuy jiital bi ci gën a kawe, bi ci ëpp njariñ ci intérêt yooyu. waaye contraire tam wa didduhu tazaaxumul mafasidi yurtakabul adna min al mafasidi. nee na contraire bi tam principe bu diine ci ay loraange yu bari yu dajaloo, nee na diine principe am foofu mooy day jëfandikoo, day jël loraange gi gën a oyof, nga xam ne mooy gën a oyof ci nit ñi. mu ne tam wa min qawaidi shar'i at taysiru fi kulli amrin naabahu taasiru. nee na bokk na ci principe ak ci règle yi sharia tam yombal ci bépp mbir moo xam ne metti wala tartar da caa dugg. taysir nag dafa am ñaari xeet. am na taysir boo xam ne day isqaat mbir mi kulliyan, maanaam da la koy dàqal, nga xam dañ la koy teggil ba mu mat sëkk. am boo xam ne taxfiif lay doon, mooy da la koy oyofalal. ma joxe ci benn exemple, mooy léeg-léeg gis nga ci koor ki nga xamante ni mënta woor ndax xëy na am na feebar boo xam ne bu wooree dina ko gaañ wala dina yéex a wér ba tax mënula woor. gis nga wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taamu miskin. kooku l'islam daf koy teggil koor gi complètement, ne ko da ngay def fidya, nga xam ne da ngay leel miskin. ndax lu tax foofu taysir isqaat la kulli yi moo fay am, ndax dafa mënula woor, wooree daf koy gaañ. gis nga kon comme coono dugg na ci mbir mi rek, l'islam da ko koy yombalal, daf koy wàcceel koor gi far muy leele. waaye am na bi ma doon wax taxfiif, nga xam ne mooy du la ko wàcceel waaye daf la koy yombalal. tey jii par exemple soo doon julli, soo waroon a julli farata, waaye am na lu la dal ba mënoo taxaw julli, te taxaw julli dafa bokk ci liy mottali julli gi, nga xam ne nii mënu cee ñàkk. waaye nag yow feebar nga feebar boo xam te ni mënoo taxaw julli, waaye boo toogee da nga mën a julli, l'islam daf lay may nga toog. bu boobaa defal na la taysir boo xam ne oyofal na la mbir mi ba nga defe ko ni nga mane. moo tax kon mu ne wa min qawaidi shar'i at taysiru, bokk na ci règle yi sharia yombal fi kulli amrin naabahu taasiru, ci bépp mbir moo xam ne ak jafe-jafe dafaa dugg. loolu nag mooy beneen qaida boo xam ne yeneen fuqaha yi ni ñu koy waxe mooy almashaqqatu tajlibu taysir, maanaam coono moom fu mu amee ci lislaam rek lislaam da lay wutal bunt boo génne. mu daal di waxaat ne tam bokk na ci règle yi
wa laysa waajibun bil iqtidaari wala muharramun maa idtiraari mu ne lislaam nag na nga xam ne wujub muy lu war, waajib nga xam te ni dafa war, lu mu war su fekkente ne kàttanu def ko amu fa day daal di wàcc ci yow. waaw waaye nee na tamit mbir lu mu araam su fekkente ne ci daruura nga nekk ci loo xam te ni boo ko deful alko lislaam daf la koy permettre, daf la koy may. liñ naan a daruraatu tubihul mahzuraat. tey jii julli taxaw li muy war su fekkee mënoo taxaw mënoo toog lislaam daf lay may ba nga tëdd di julli. kon moo tax waajib googu moom mooy wujub ni nga war a war gi mu war ci yow nga taxaw julli su fekkee mënatoo ko iqtidaar maanaam qudra ba amatu fa kàttan nga daf la koy wàcceel mooy da ngay mën ngaa tëdd sax di julli su fekkee mënoo toog. moo tax mu ne walaysa waajibun bil iqtidaar nee na lu war nag ci lislaam fii ak mi ngi lay war day fekk nga man ko. waaye wala muharramun maa idtiraar nee na tamit lu araam tam su fekkente ne idtiraar amul muy loo xam ne mënu la ñàkk ci lay araam, waaye su amee rek dañ la koy wàcceel. mooy tey jii ak lu mayta nga xam ne mooy médd nga xam ne dafa araam, waaye soo demoon ci àll ba nga xam ne yow boo lekkul da ngay dee te médd rek nga gis lislaam daf lay may nga lekk ko. kon loolu mooy yenn ci xawaayid yi nga xam ne moom lañ waroon a jël tey ci suñu xalqa tey bi. ñu ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp, lu ci jub ñu sant ko yàlla, lu ci dëng tam ñu xam ne sama matadi la. ñu ñaan yàlla mu defal ñu ci lu kawe suñu njort ci dégg gi ak topp gi. in uridu illa al islaah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.